bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba ñu ñëw ci dénkaan yi nga xam ne sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim moo ko doon dénk boppam ak ay mbokki taalibeem. bismillahi rahmaani rahim man alxaaji Mbàkke xaadimu xadimi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama taslima. maay wax ne li may dénk sama bopp di ko dénk képp ku ma sopp te yàlla tax ñu maase ragal yàlla sunu borom te mooy sàmmonteeg ndigalam yi tey daw tereem yi. sunu borom dara gënu koo ñor li muy digle, ñor gi mu ko ñor moo tax mu yónni yonent yi, loolu doyu ko. mu boole leen ak ay malaaka, loolu doyu ko. nit ñu ne mu wutal leen ku ñuy roy. wali kulli qawmin hëët. maa ngi dénk sama bopp ci tey ak képp ku ma sopp ñu maase bàyyi jëw ak fen ak xuloo ak werante. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yutcimuun. ndegem jaamu yàlla moo ñu fi andi, lépp lu koy jàppandil war nañu koy jéem te mooy yàlla sunu borom day jafeel jaamu yàlla. dee leen tuub waxtu wu ne. maa ngi tuub tey jéggalu sama borom tey digal ku ma yaakaar ak foofi mën a nekk ngay saxal astaxfirullah al azima adada ma fi ilmillah téeméeri yoon bis bu nekk. loolu dana yokku wërsëg di jàppandal ak jaamu yàlla. dee leen sàmmonteeg julli juróom te koy jàppal waxtu wu ne tey saraxe dana fekk yu bari. ku koy saxal yàlla mën na laa may fan wu gudd ak wér. dee leen bàyyi xel sunu borom tey fàttaliku ne moo ñu moom gën ñoo xam sunu bopp. maa ngi tuub tey jéggalu te leen di wax ne àdduna bu jeexul itam sunu fan ci biir àdduna daanaka jeex na. li ko waral mooy léegi gis ku am juróom-ñeent fukki at néew na. kon war nañoo farluwaat bu baax te xam ne ku génn àdduna doo ko duggaat mukk, te loo jëful ci lu baax doo ko fa fekk. ñun murid nag sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar lahu dimbali nañu lool. li ko waral mooy xasiidaam yi yemuñoog dara fa yàlla sunu borom. wajaal kitaabati min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. nañ leen ci farlu tey jàng alquran tey bañ a tooñ. ku ñu tooñ ñu jéggal ko. man xaadimul xadim mii laajuma kenn addiya. fasumaa xeeb lenn, fasumaa réyal lenn, fasumaa caaxaane alali kenn, fasumaa jaamu kudul sama borom, fasumaa liggéeyal kudul sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. àdduna ngoog du jàng mukk, waxtu wu ne day lëj di wëy lenn képp moo koy teneel muy jublu sunu borom te jaare ko ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. baal leen ma àq, baal naa ñëpp àq. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. yàlla na nu sunu borom tawfiixale dégg ak topp ci barke borom Tuubaa xaadalahu